asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikkaat ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bii di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag li muy jàngale mooy hijratul habasati athaniya. saxaaba yonent bi alayhi salaam njëkkoon nañoo dem Éthiopie ñibbi siwaat Màkka yaakaar ni jàmm am na mu gën a metti ñu delluwaat ci beneen gàddaayu ñaareel bi nag ci la leçon bi jàngale nii. bu ci paree wa naqdu saxiifati kayit bi nga xam ne yëfari Màkka ñoo ko bindoon taf ko ca Kaaba ga am na ay jamono ñu xottiti kayit bi ne leen lii du am na ay gaayu dëgër fit. leçon bi mi ngi jàngale encore ci wufudu Najraan délégation bi nga xam ne ñoo nekkoon Najraan nekkoon ay chrétiens yu nekkoon Yaman bañ dégg xabaar yonent bi ñu def délégation daal di ñëw. leçon bi mi ngi jàngale encore ci wafaatu Sayida Khadija doon soxna yonent bi alayhi salaam bi mu faatoo génn àdduna. leçon bi dina jàngale loolu. bismillahi rahmani rahim. hijratul habasati athaniyatu. gàddaay bi saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie ci yoonu ñaareel bi. nee na wa baada duxuli rasuli alayhi salaam ginnaaw bu yonent bi alayhi salaam duggee wa qawmihi moog ay nitam ashab ci xur Màkk bañ leen génnee bedd leen dogoog ñoom ñu nekk ci xur ba ñoom Banu Hashim ak Banu Mutalib moo xam ñi gëm ak ñi gëmul nañ bokk ci giir gër ñëpp ñu bedd leen génne leen. booba nag amar la dégal moom yonent bi alayhi salaam jamii al muslimin mboolem julit yi yañ génne an yu haajiroon ne la ñu gàddaay lil habasati delluwaat Éthiopie hatta yusaide ba nga xam dana mën a dimbalante baaduhum kenn ku nekk ñoom baadun dimbalante ak moromam al ixtiraabi bu ñu demee tumarank ci bitim réew ñu mën a jàppalante. fu haajir daal di gàddaay muazzamuhum ñi ëpp ci ñoom wa kaanu nekkoon nañ nahwa salaasatin wa thamanina rajulan 83 personnes 83 personnes mooy juróom-ñett fukki nit lañ woon ak ñett juróom-ñett fukk ak ñett juróom-ñett fukk ak ñett rajulan yoo xam ne juróom-ñett fukk ak ñett yi ay góor lañ wa thamaniya asharati imraatun ak fukki jigéen ak juróom-ñett. waaw ñu gàddaay ci deuxième fois bi dellu Éthiopie matoon nañ juróom-ñett fukk ay góor ak ñetti góor ak fukki jigéen ak juróom-ñett. wa kaana nekkoon min rijaali bokkoon ci góor ñi gàddaay dellu Éthiopie Jaafar ibnu Abi Talib moog Ali ibnu Abi Talib ñoo bokk ndey ak baay. wa zawjuhu ànd ak soxnaam Asmaa'u bintu Umaysin ku ñuy wax al-Miqdaad ibnu al-Aswad ci la bokkoon ku ñuy wax Abdullahi ibnu Mas'ud ci la bokkoon Ubaydillahi ibnu Jahsin ci la bokkoon wa imraatu ànd ak soxnaam Ummu Habibata di bintu Abi Sufyaan di doomu Abu Sufyaan. wa tawajjaha lahum daal di leen di orienté fu ñu war a jaar allazina ñi nga xam ne aslamoo ñoo dugg ci islam min jihatil yaman ci côté yaman bañ fa jaaree ñoom ñoo leen orienté wan leen yoon bi. wahum ñoom mooy ñan al asariyuna Abu Musa al asari bi ngay dégg ñoom dañoo teel a tuub de ndeysaan ñoom ñoo orienté seen mbokk yi jullit yi wan leen ban yoon la ñuy jaar bi gën a gaaw gën a yomb pour dem Éthiopie. Abu Musa As'ari wa banu ami ak ay doomi baayam. wala ma raat ba nga xamee ne gis na Quraysh nag zalika ne saxaaba yëpp dem nañ delloo nañ Éthiopie arsal ñu daal di yónnee fi asarihim topp ci seen ginnaaw ku ñu wax Amra ibn al-As lañ yónni wa Umarata ibn al-Walid ñoom ñaar lañ yónni bi hëddee jox leen ay cadeau yu bëri ila Najaasi yi nee nañ dañoo bëgg a ger buur bee di Najaasi di buuru Éthiopie lii sallima pour mu jébbal leen almuslimina julli li bu ñëwee ñu sàkk leen pexe. waaye bañ demee seen yoon ba neexul de fa rajaa ñu del si Màkka sarra rajaatin ndeysaan ak gàcce yonent bi alayhi salaam mi xam ni Najaasi ko baax la ba mu yaba leen ci seen réewam xam ne ni moom du def loolu walam yanaala amuñu ñoom ñaar ñii
di Amr ibn al As bi gaa yi yabaloon ak Omar ibn al Walid amuñu meneen najaasi ci najaasi illa ihanat loolu ak doyadal mu ñàkk leen fay yéen ñàkk fay de li ma xaataboohu bihi parce que ba ñu waxee ak moom li ñu wax ak moom mooy min ixfaari zimmatihi mu fecc kóllëreem fii xawmin ci ay nit ñoo xam ne laaso dañoo daw làqu bihi ci moom ñu koy digal mu fecc kóllëre mu toroxal leen jànni leen sànni leen kado ya ne leen soxlawuma ko génn leen sama réew amma Banu Haasim ngir Haasim moom fa mag soo ña nga sax ndeysaan fii see bi ci xurba bañ leen beddi woon qariban min thalaasi sanawaatin lu jege ñetti at ndeysaan fii siddatil jahdi ñu nekk ci bekkoor ba metti wal balaay ak i nattu laa yasluhum daawul àgg ci ñoom say un dara min a taami luñ mën a lekk illaa xufiitan am na ñu daan làqatoo rek indi leen lekk ngir yërëm leen foo gis rek ñu bon it am na ñenn ñu am yërmande ca biir léegi nañu dem ba yàgg naqdu sayfati këyit boobu ñu tafoon ca Kaaba ga ne dañ leen di embargo bu kenn wax ak ñoom bu kenn jënd ak ñoom nañ leen beddi këyit boobu am ñu mu naqari te kat boobu ñoom tuubuñ de waxat xaamat jóg na taxaw xamsatu juróomi ponkal min asraafi Quraysh ci kilifay Quraysh yi de ay waxambaane de yu taaliboon ñu demandé bi naqd hadi sahifati ñun nañ xotti këyit bi azalimati këyit bi tey këyit bi teguwul ci yoon waxum ñoom ñan la Hisam ibnu Amrin ibnu Rabiata ibnu al-Haris al-Amiri moom ca la bokkoon nee na këyit bi dañ du yoon jaaduwul wa huwa azamuhum fi dhalika balaat muy ki ëpp jaloore gën a am fit ku ñu wax Zuhayru ibnu Abi Umayyata al-Makhzumi ca la bokk kooka ibnu amati rasulillah moom doomu bàjjanam la Aatikata moo ko jur Aatikata bàjjan yonent bi alayhi salaam doomam ndeysaan di Zuhayru ibnu Abi Umayyata moom moo wax loolu ku ñu wax Mut'im ibnu Adiin ca la bokk an-Nawfali ci biir Nawfal la bokk Abul Bahtari ca la bokk ca juróomi waxambaane yooyee ibnu Hisam al-Asadi ngir Asad la bokk ku ñu wax Zam'ati ibnu al-Aswad al-Asadi moom tamit ngir Asad la bokk nee na kayit bi dañ wa tafaquñu d'accord ala zalika ci lu lay lañ ci guddi lañ réunion fala ma asba ba ñu xëyee xadaa daal di xëy dem moom Zuhayru dem ca Kaaba ga de wa ali ma nga sol xolatun sañse ba rafet fa taafu mu wër Kaaba ga te nañ ko daan def ñoom yéefar yi mu daal di wër bil bayti Kaaba ga suma axbara topp mu jàkkaarloog ala naas yéefari Màkka yi fa xaala mu leen yaa ahla Màkkati yéen waa Màkka yéen lay waxal déglu leen ma ñu rek yow rek la ñuy déglu mu ne an nakulu ndax dañuy lekk ataama ñam bu neex wa nalbasu ñuy sol asiyaaba yëre yu rafet wa Banu Haasim alors sëti maam Haasim bi Muhammad bokk wal Muttalib bi sëti Muttalib bi hëlka ñu alku sonn amul luñ dundee xiif mar laa yebbe ona duñ jaay buñ jaay du ngeen ko jënd wala yeb te ona duñ jënd buñ dee jënd du ngeen leen jaay wallahi la aqudu maa ngi ni taxaw de du ma toog ci suuf hatta tu saqa loolu dañoo xottite hadihi sayfat kayit gi azzalimatu kayit gi nga xam ne jaarul ci yoon alqaatiatu kayit gi dagg mbokk fa qaala Abu Jahlin jóg kàccoor ba ne ko kasabta li nga wax du dëgg li nga wax amut du dëgg kayit bi kenn ko xotti fa qaala daal di jóg daal di wax Zum'atu ci juróom ponkal yi la bokk daal di wax Abu Jahl ne ko anta wallahi akzabu yow li nga wax moo amul yow xaw ma kilifa nga xaw ma looy nuroo ni yow maa raddinaa ñun d'accord ñu woon kitaabataha bañ koy bind ci mbind mi d'accord ñu ci woon xéena kutibat bañ koy bind lii dafa ñaaw fa qaala Abul Bahtari ponkal la de ne sadaqa Zam'atu Zam'a wax na dëgg kayit bi dañ koy xotti na de wa qaala daal di jóg al Mut'im ponkal yor seen jaasi ñëpp gaa yi ñu muy leen de Mut'im ibnu Adi ne sadaqtuma yéen ñaar da ngeen wax dëgg la wa kasaba xam nga kan moo waxul dëgg man xaala xayra zalika keneen ko ne kayit bi du deñ kooku moom ci boppam moo waxul dëgg ndeysaan mi ngi gaarwaale Abu Jahlin waaye ponkal la de wa sadax nee na wax na dëgg wa sadax daal di dëggal moom Hisam ibnu Amrin alama xili li gaa yi wax fa xaama des na de daal di jóg ilayha ñëw ku ñuy wax Mut'im ibnu Adi daal di jóg taxaw nu mu def fa saqaha mu xottite kayit ba
sànni leen ko gaa yi ne miig ay ponk lañ de wa kaana nekkoon al ardu max gi max xat akalat ha lekkoon na këyit ba fa la ñu desul fiiha ci këyit ba illa ma fihi ismullahi xanaa la tur yàlla ba nekkoon ñoom daanañ bind tur yàlla dégg nga tur yàlla ba kese ba la max bi lekkul ke takat waxat axbar solo woon na waxoon na annabi alayhi salaam amoo bàyyi taxam aba talib bi saalika ne ko max këyit ba ngeen denc ci kaaba ga yàlla xamal na ma ni ma max ga lekk na ko tur yàlla ba rek moo fa des bañ ko dindee loolu lañ fi fekk max ga lekk lépp ba mu des tur yàlla ba qabla an yufaala ma zukira waaye ñu def lii di xotti këyit ba yonent bi alayhi salaam waxoon na ko bàyyam Abu Talib fa xarja daal di génn alxamu nit ñi ila masakinihim dellu seeni kër baada hadihi siddati jafe-jafe am na yëfër màkk yi am na ñu génn ay ponkal wute ñoom ne leen li ngeen def bon na te ñaaw na te na dakk affaire moom foofu la jeexe ñoom ñu daal di ñibbisi ndeysaan léegi nag am na wufuudu Najraan waa Najraan defu nañ délégation ñëw waxaat wa fa da dikkoon na ala rasuli seet si yonent bi alayhi salaam baada xuruj ginnaaw ba ñu génnee mi ne cheikh bi ci xur bañ leen yóbbu woon ñu tumuranke waa Màkka dog ak ñoom wafdun benn délégation ñoo dikk min nasaara Najraan bokk ci chrétiens yi nekkoon Najraan ci Yaman ñoom balaxahum xabaar moo ak si ñoom ay information xabaruhu information bu jóge ci yonent bi min muhaajiril xabasati gars yi bi ñuy gàddaay seen deuxième fois bi bañ fa jaaree lañ leen informé affaire yonent bi fa saaro ñu gaawantu bil qudumi alayhi seet si ko hatta yaraw ba ñu gis sifaatihi melokaanu yonent bi maama zukir minha ànd ak lañ ci tuddoon yëpp lañ ci tuddoon ñu jàngoon ko fi kutubihim seen téere yi wa kaanu nekkoon nañ isrin rajul 20 góor aw xariban min zalika wala boog jege na 20 góor fa qaraa alayhim yonent bi alayhi salaam jàngal leen alquran ñu dégg fa amunoo ñu gëm kulluhum ñëpp fa qaala lahum Abu Jahlin xool Abu Jahlin lim leen wax nee na mun leen yéen damaa raay naa ñun mës ñoo gis rakban benn orel rakban benn karawaan bu ñu yebal ahmaqa minkum ku leen gën a dof yéen arsalakum da leen yónni xawmakum seeni nit ta'lamuna pour ngeen vérifier xabara haza rajul xabar waa ji neey ab yonente la fa sabatum ngeen jeng ñëw naan da ngeen koo gëm fa xaala ñu ne ko salaamun aleykum amuñu sa jot yow laa nu jaahilukum yéen da ngeen di nitee di kii li muy woote di dëgg ngeen bañ koo gëm di ko weddi ñun de duñ nitee denteeg yéen ñun de ay nit lañ ñun dañ koo gëm ma antum ali li ngeen ne nii di dof doflu ñun duñ leen ci fekk de wala naa maa ixtarnaahu li ñu tànn dal na suñu xel gëm nañ ko rek fa anzalallahu yàlla daal di wàcce fii zalika xawlahu fi sourate xasas borom bi na alisina gaa yi nga xam ne aatinaahum joxoon naa leen alkitaaba téere tawreet ak linjiil kii nag mooy linjiil ay chrétien lañu woon min qablihi avant ma yónni Muhammad alayhi salaam hum ñoom yu'minuuna bihi dañ koy gëm buñ koy gis rek ku ci yàlla nar di mu ne dinga gëm wa izaa yutla alayhim bu leen jàngalee alquran xaala ñu ne amanna bihi gëm nañ yàlla gëm nañ Seydina Muhammad gëm nañ alquran innahu li kii jàng alxaq mooy dëgg min rabbina ci suñu borom la bàyyi ko innaa nag ñun ko naan nekkoon nañ muslimin dun ay julit min qablihi parce que islam boo fi julit islam rek moo fi mos a am ñi yàlla yónni rek ñoo woote yonent yi waaye lépp islam la wulaayka borom bi nee na ñooñe yootaw na danañu leen fay ajrum seen yool martini 2 yoon lan doon jaamu ca chrétien ga yàlla da leen koy fay ak li ñu jaamu ci islam bi ma sabaroo ngir liñ muñoon saxoon ci diine bee tey ñu muñ gis dëgg gi ñëw dugg ci waaye dara oon ñoom ñuy fayi konte bel xasanat lu baax as sayiat ku leen def lu bon ñoom lu baax lañ lay fay gis nga ba leen Abu Jahl xase lañ ko tontu wa yunfiquuna ñuy financé mimmaa razaqnaahum ci li ma leen wërsëgal wa idaa sami'uu bu ñu dégg Allah waxi foo waxi caaxaan comme waxi Abu Jahlin a'radu anhu ñu dumooyu ko wa qaalu lanaa ñu ne lanaa ñun ñun ñoom moom te ñu ngi yem a'maalunaa suñu jëf wala comme yem leen a'maalukum seen jëf yu bon yoon naan da ngeen di jaamu xëram yéen a ñàkk fayda salaamun aleykum amuñ seen jot laa nabtaxi ñun
duñu sàkku al jaahiliina ñu nitee di yéen da ngeen a nitee di amuñ seen jot ndeysaan yàlla tagg na leen waxat kaana nekkoon ahlu makkate waa makka xéena maa ajisu saa bu ñu lottee rek an amri rasulillah ci mbir yonent bi alayhi salaam wala mu yetta makk noo te duñu am benn moyen min muqaaraatil hujjati bil hujjati bu leen yonent bi indi preuve yu leer duñ mën a am preuve yu ñu fayoo léegi nag lu ñuy def ramahu ñu tuumaal ko bi sihri ne njibarkat la marata léeg-léeg ñu ne njibarkat la wa bil kazbi nee na kii li mu wax dara amu ci oxra léeg-léeg loolu la ñuy wax de wa bil junooni ba yàgg ñu ne kii dafa dof taarat léeg-léeg loolu la ñuy wax wa bil kahanati ñu ne gisaanekat la taarat yeneen jamono ñu ne gisaanekat la kullu zalika mboolem yii sanul aajisi li mooy mbéru ko lot al aanid ku dëng alisi koo xam ne laa yastahi amul kersa li masjidi inaadi ngir ndëngaayam gu foor an yàqoola bam naan xoola wax yëfar yi allahuma yow yàlla in kaana bu nekkee haza alquran bii haza islam bii huwa alxaq mooy dëgg min indika ci yow la bàyyi ko fa amtar yàlla na nga taw ali naa ci suñ kaw xijaarat ay dojju tàng mine sama yu jóge asamaan aw it na wala ngi indil ñu bi azabin alim dugal métti xool waxi dof yi yëfar a dof li kenn na ko wax waaye yàlla am fu la tontuwu leen li mu leen tontu mooy man nekk mu fa par agla leen en tant que yonent mi ngi seen biir dama leen alak bu yonent bi alayhi salaam demee en tant que jullit yaa ngi jégalu dama leen alak yéen nag yéen a xam bu ngeen jégaloo sax du compte lee leen war mooy dugg ci islam seen jégalu comptul ndeysaan ñu dem ba jamono nag wafaatu sayidi xadijatu génn àdduna wa baada xuruj yi ginnaaw yonent bi alayhi salaam génne mi ne seex bi ci xuruj moom alayhi salaam bi xalilin yàggul de wa qablal hijrat awaa muy gàddaay bi salaasi sinin ñetti at moo tee mu gàddaay te woo fee daal di faatu ndeysaan xadijatu soxnaam su baax soosee bintu xuwaylid zawjuhu soxnaam su baax sa radiyallahu anha kaana nekkoon na alayhi salaam kasiran maa yaskuru akbar lu mu ko daan waxtaane akbar lu mu ko daan fàttaliku wa yatarahamu alayha di ko ñaanal yërmande yàlla fu mu toll wala xarabata way lii kay moom lu mën a nekk la parce que fii moom xadijatu awwalu nafsi mais première jëmmu zakiyat bu sell sadaxal boo xam ne moo njëkk dëggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii maa jaa bi ci lim indi an rabbihi jële ko ci boromam moo ko njëkk a gëm wa qad jaa ba pare indi na min ha bàyyi ko ci xadijatu bi awlaadi ay doomam yëpp kullihim yëpp mi ngi jóge ci xadija maa ada ibrahima ba mu des ibrahim fa min ha bokk na ci ibrahim moom maari moo ko jur ndeysaan fa min ha bokk na ci doomu yonent bi alayhi salaam zeynab mooy taaw wi akbaru banaatihi mooy taaw bu jigéen te zawajaha da ko marié woon fil jaahiliyati jamonoy cedd boobu islam ñëwagul abul aas ibnu rabia bëggoon ko lool nag wa aqaba minha jot na ñoo am sax jot na am ci moom benn doom bu ñuy wax umamata allati bi nga xam te zawajaha ki ko mujj marié mooy ali ibn abi talib mais kañ la ko marié baada wafaati fatima ginnaaw bi fatima faatoo kon fatima tantam la mais kenn du boole tante ak doom mais bu tante faatoo man nga takk ki nga xam da ko doon wooye tante moo tax sidna ali ibn abi talib bi fatima faatoo génn àdduna mu takk umamata bii di doomu zeynab te zeynab di magu fatima ndeysaan islam ànd na ci loolu kenn du boole jigéen ak bàjjenam ñuy wujjee kenn du boole jigéen ak tantam ñuy wujjee mais bu bàjjen faatoo man nañ la may ka ko doon wax bàjjen bu tante faatoo man nañ la may ka ko doon wax tante min ha bokk na ci doomu yonent bi alayhi salaam roqayatu ak ku ñuy wax umu kalsoom te zawaja Ousmane ibn Affan roqayatu yonent bi moom Ousmane ibn Affan mi ngi takkoon roqaya doomu yonent bi alayhi salaam bi màkkati ci bañ nekkee màkk xablal hijrat awaa ñu gàddaay yóbbaale woon na ko Éthiopie wa haajara gàddaay na bi ànd ak moom ilal habasati dem Éthiopie waaw léegi nag wata zawaji mu marié ummu kalsoom bil madina ba ñëwee madina kañ baada an maata ginnaaw ba mu faatu uxtaha sëram bii do roqaya min ha bokk na ci doomu yonent bi alayhi salaam ku ñuy wax Fatima wa asgaru banaati moo doon caatam te zawajaha ki ko marié mooy Ali ibn Abi Talib wa qad jaat dikk na indi na xadijatu amoon na bi awlaadin yeneen doom yoo xam te wuufoo dañoo faatu si xaaroon bañ nekkee nenne
ñoo judd rek dellu ndeysaan wala mi is dundul baada rasulillahi ginnaaw bi yonent bi faatu min awlaadi ci ay doomam illa fatimatu yonent bi doomam yëpp ñoo ko jiitu fatima rek la faatu des bàyyi ko fi asa dundaat na moom fatima baado ginnaaw yonent bi alayhi salaam xalilan am nañu wax ni 6 mois la dundaat daal di faatu wala maatu wufeet ba nga xamee ne faatu na xadijatu xasina am na njàqare de alayha ci faatu googu moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wéttalam la woon husnan sadida njàqare bu métti la amoon njàqare bu métti ndeysaan kaanat alayhi min arriqati dafa amoon loolu yërmande li rasulillahi alayhi salaam ba pare nag wa muhaajizatan anhu doon ko défendre moo ko doon défendre ak kufaar yéefar yi lu tax lima laha ngir lim amoon moom xadijatu minal jaahi ci daraja fi asrata ji giir gi mbokk banu asad kenn ñemewu leen te xadijatu ci la bokk moo tax yéefar yi mës ñoo laal borom këram yonent bi alayhi salaam moom ko dañuy wax ñàkk jom rek waaye ñu mu ñu dal ci kaw mukk ndeysaan parce que xadijatu ngi fi woon léegi nag wa minha bokk na ci doomu yonent bi alayhi salaam alqaasim doomam bu góor la woon wa kaana nekkoon na bihi ci moom yu kannaa leen daan dakkantale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naan aboo xaasim di ko wooye aboo xaasim yow papay xaasim ndeysaan doomam la woon abdullahi doomam la woon bu góor al mulaqab moom leen daan dakkantale bi tayib wala ñu ko wooye tahir fu ngeen dégg tahir rek wala ngeen dégg tayib mooy abdullahi kon kooku doomam la woon wassalaamu aleykum wa rahmatullah